اعتزل ذكر الأغاني والغزل وقل الفصل وجان من هزل ودع الذكر لأيام الصبا فلأيام الصبا نجم أفل إن أحلى عيشة قضيتها ذهبت. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñu ngi del si waat sunu émission bi ñu tuddee Al Anis fii ayaami Ramadan mooy sunu yóbbu àndandoo sunu wettal ci biir weeru koor yi. mbokk yi yàlla nu yàlla may li nu jot a woor ci weeru koor yi yàlla nangul ñu ko ak weer yi ñu jiital yépp ba nu juddoo ba léegi liñ jot a woor yàlla nañ ko yàlla nangul li ñu woor ci weeru koor yi di ñëw ak yi ñuy woor yépp yàlla nañ ko yàlla nangul luñ ci juumi yàlla nañ ko yàlla jéggal. mbokk yi ñu ngi woon ci émission bi ñu tudde Al Anis waaye ci tomb bu am solo boobu te mooy mbokkoo ak dundal ko ak la ca yàlla subhaanahu wa taala dexal ak la nga xam ne it noonu la ca tëkkoo képp koo xam ni la ca yàlla santaane defoo ko ca. ñu ngi taxawoon ci xadiisu Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu anhuma ci li yonent bi wala ci waxi yonent jëm ni laysa alwaasilu bilmukaafi walakin alwaasilu alladi ida qutiat rahimuhu wasalaha. maanaam jokk kay jokk dëgg mbokk du mooy kiy fay bor waaye mooy ki nga xam ne dañoo dog ak mbokkam mu jokk ko. Xaafis ibn Xajar dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàq goog mu dàq ni dog mbokk wala jokk mbokk du rek mooy ki nga xam dafay fay bor tekkiwul dagg moom tekkiwul ni ki nga xam day fay bor it dafa dagg mbokkam 100%. waaye dafa am ay darajaat c'est-à-dire ki nga xam ni ku ko defal mu defal la du mooy ki gën a yées sax ci ñëpp wala du mooy ki nga xam ne xëy na dañuy wax ni ko kat dokkatu mbokk la waaye dafa am ñetti martaba. mooy moom nag mooy nekk ci digg bi wax dëgg yàlla xam naa ne nekkul ca ndétt la waaye nekkul ca njobaxtal la it nag ndax jokkukatu mbokk ñetti daraja la. muwaasil mukaafi qaati kuy jokk mbokk ak kuy fay bor ak ku dagg mbokk. alwaasil nag mooy ko xam ne yatafaddalu wala yutafaddalu alayhi kooku mooy ki ci gën moo nekk ci sommet ba. mooy koo xam ne bis bu nekk day xool lu may defal nit ñi lu may rendre service ban service lay rendre samay mbokk mais du xaar mukk kenn du ko defal dara. ànd ak ni nag ku nekk ci say nit mbokk ñu defal la dara parce que ku féete sa bopp fépp amut. nit foo ko mën a féete dina am bis mu am fu mu la féete waaye nag yow sa objectif ci sa biiri mbokk mooy man maay nekk xaadimuhum maay seen bindaan maay seen surga lu ñuy def loo naa ca def ba fa sama doole yam. kooku mooy alwaasil wala almuwaasil mi nga xam ne mooy ka nekk ci sommet ba moo nekk ci njobaxtal la. wa almukaafi nag moo ñëw ci deuxième daraja bi deuxième étape bi mooy ki xamante ni du romb li nga ko defal. maanaam lum la fay in mooy la nga ko defal dañ yem ca moom daal boo ko dikkalee mu dikkal la yem ca boo ko dikkalu du la dikkal. même ba sax boo ko waxalee lu baax mu waxal la lu baax boo noppee ci moom mu noppi moom daal moom da nga koy defal mu defal la boo bàyyee kooku moo nekk ci digg bi kooku nag bokkul ci ki gën. alqaatiu nag kooku mooy xam ne yutafaddalu alayhi wala yatafaddal mooy moom dañ koy defal rek te du defal kenn dara. kee day defal nit ñi te du xaar ci ñoom dara kii nag moom la nga ko defal la lay defal kii nag moom day toog rek fas yéene wala def dara loolu dañ koy defal. maanaam kookoy ki gën a yées kooko qaatiu rahim la koo xam ne sa mbokk gi nga bokk amoo loo ci participer yow suñ la laajoon sa mbokk gii nga bokk loo ci def amut loo ci def lépp da nga naan gaañaa nga fa rek bu gaaña demee mu baax bu gaaña joxee mu baax déedéet du noonu. maanaam loolu ñu bari dañoo jàpp ne mooy ak yeewu fekk du ak yeewu maanaam bokk ci mbokk bokk ci am association bokk ci mbokkoo bokk ci lu nit ñi bokk joxe jot nga tàmbali di lim mbooloo mi diw ak diw buñ joxee rek man su ma joxewu du feeñ. bu dee lu ñu war a teew la nga ne diw ak diw bu ñu teewee rek sama ñàkk teew du feeñ déedéet du noonu. fekk teewaay ba lu naqari yàlla amu ci te am na njariñ na nga teew ndax da nga caa bokk waaye joxe ga it bu fekkee fañ koy jëmee fu neex yàlla la na nga joxe ndax joxe gi
ci jokk mbokk la bokk. mbokk jullit yi comme ni nga xamante ni jooxe ak jokkoo mbokk ni muy nekk ci diggante ñaari wàll yépp nag, parce que amul kenn koo xam lislaam danaa la yow yaa war a def ka ca des rek nekk kuy récupérer rek ak kuy bénéficier wu ci loolu. non, yéen ñëpp war a joxe, yéen ñëpp war a dem, yéen ñëpp war a def, yéen ñëpp war a jóg bu jóg jotee, bu seeti jotee, ku nekk dafa am ak jot sa morom. waaye dog mbokk it maanaam noonu la amee ci ñaar ñëpp. léeg-léeg nit ki deretam jiga ko doon sax loolu nag du deret ju baax, man ci deret nangam laa bokk, man kenn duma jam naani, kenn duma jam naan, loolu lépp boo xefee liggéeyu seytaane la rek. loolu yu ndaw ndawaan yooyu dina dem ba yàq ci ak mbokk loo xam ni yàlla rek xam nu mu toll. nga naa man kay ginnaaw def na ma lii, man dina xam ni gënuma bàyyi wala gënuma ndey wala deret ji daw ci moom may deret gënuma nangam, dugg ci yooyu ba mu yàqal leen seen mbokk. nga xam ne moom day daal mujj gis boppam, ah diw kat man su ma ko wooyee du ma wuyu, wala man kat su ma fa demee du ma dikkal, moom it mu mujj toog seytaane jaar seen diggante yàq seen mbokk. waaye nag ka gën nag kooku mooy ki nga xam ne moom moo tàmbaliwaat nag li seytaane bëgg a yàq mu ni ko doo ko yàq mukk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñaaxe ci loolu. ci xadisu abi hurayra radiyallahu anhu dafa am jenn waay ju musa ñëw ci yonent bi ni ko yaa rasulallah inna lii qarabatan asiluhum wa yaqta'un wa uxsinu ilayhim wa yusi'una ilayya wa yajhaluna alayya wa axlumu anhum qaala la in kaana kama taqulu fa ka annama tusiffuhum almalla wala yazaalu macaka min allahi zahirun alayhim ma dumta ala dhalik. dafa ne ko yonent bi man daal dama am ay mbokk yoo xam ni lu ma leen jokk sama jokku mbokk ak dog rek lañ koy fayee. lu ma rafetal jëme ci ñoom sama rafetal googu ak ñaaw rek lañ ma koy fayee. ñoom daal dañuy jëflante ak man daal jëflante bu rafetul, te man daal wax dëgg yàlla musuma wax kenn kàddu gu ñagas jëme ci ñoom, xanaa lewet rek jëme ci ñoom. yonent bi ni bu dee nii nga ko waxee la amee de dafa mel ni ku leen di mëqal ab gël man la mooy suuf su tàng jër nga leen di mëqal, te day yàllaa ngi ànd ak yow te yàlla nga lay boole ku lay dimbali ci ñoom. waaw xaqiqatan sax noonu la, yaa ngi leen di mëqal ab gël, ndax ki nga xam ni bis bu ne boo ko defee lu ñaaw mu defal la lu rafet kooku rey na la. soo dee wax ci moom lu bon mi wax ci yow lu rafet kooku rey na la. kooku dafa mel ni mu ngi lay mëqal ab gël, ndax ki nga xam ne jikkoom dafa suufe amul lu ko gën a mën a xatal, lu ko gën a naqari ci nga koy wan lu baax ak ñàkk a yëg li muy def. fasbir ala madadi alxasuudi fa inna sabraka qaatilu kan naari taakulu baadaha in lam tajid ma taakulu. nee na muñal ci ki lay tooñ rek, nee na sa muñ gi daf koy mel ni lu koy rongé di ko rey. nee na day mel ni sawara bu demee ba amatul matt mu lekk day lekk boppam. moo tax yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ka annama tusiffuhum almalla, da nga leen di mëqal ab gël. waaye tamit njëriñ li ci des mooy yàlla ngi lay dimbali, yow yàllaa ngi ànd ak yow, yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ngi ànd ak yow, te àndug yàlla moo gën fuuf. kon lii li muy jàngale mooy kii rafetal ci biiru ay mbokkam ñu ñaawal jëme ci moom bu mu yokkat, bu mu tàyyi, bu mu bàyyi, na yokk sax. ndax benn mu ngi leen di defar, te gis nga ko feebar léeg-léeg nga jox ko garab gu wexat fekk garab googoo koy faj. loolu nga leen di jox békki la de, garabu békki yooyu ñu daan jox nit ñi akum senjeñ moom la de. nañuy naan senjeñ mi rek, bu ñuy naan senjeñ mi bu yàggee rek ñu wér, dañuy jékki-jékki rek jóg taxaw ñaa loolu la wax dëgg yàlla war nañu yedd suñu bopp. diw mii wax dëgg yàlla lu ne lañ koy wax, diw mii duñu am xew sax ba yëgal ko, diw mii bëtu xeebelkat lañ ko xoole, te moom bis bu nekk mu ngi rafetal jëme ci ñun. waaye nag war nañu rus nag, loolu yàlla ko wax de, fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim wa maa yulaqaha illa alladina sabaru. waaye nag foog nga mën a muñ de, loolu mooy senjeñ mi nga leen di jox ak békki bi. muñ rek, muñ
waaw bu yàggee dañuy dem ba dañ lay bëgg a far wan loolu dañ cee teg suñu bët ci ñoo xam ni seen mbokk yi leen gënoon a jege buñ leen tëraloon mën nañ koo rendeeg paaka ndax ay wóote rek waaye ci ak mën a muñam ak rafetalam dem nañ ba bëgg di ko far wan loolu yàllaa ko digee te digub yàlla du guddee àll bay fanaan sax waaye lañ cee jariñoo nag lañ cee jariñoo te mooy yàlla ne na maa la garantil ni maa lay dimbali loolu rek kon mbokk jullit yi war naa tax nit ki gën a góorgóorlu ci rafetal ci ay mbokkam dundal ak mbokkoom ndax mbokkoo yàlla da koy laaj mépp mbokk mu bokk ak nit mbokkoo ga nga bokk ak moom yàlla da koy laaj te léeg-léeg nga dégg ñu naan bul yàq ak mbokk kenn mënu ko yàq waaye ak mbokkoo lañ mën a yàq mbokk moom yàlla fa nga ko bind mu nga fa boo ko fa defaree mu nga fa soo ko ñaawalee mu waaye mbokkoo gi nag mooy li ñuy def ñun di ko dundal loolu moom mën nañ ko yàq waaye nag moom cosaan la mu nga fa te mooy rahim bi waaye nag mbokkoo gi loolu la ñu war a dundal ndax ci la ñu yàlla di fay ndax mbokk gi moom mu ngi fi ki nga bokkal ndey ak baay bu ngeen doon tërante di rendente paaka it suñ paree dañ naan mag ja la rey wala rakk ja la rey ki nga bokkal baay ki nga bokkal ndey ki seeni maam bokk loo ko mën a defee dañaa moom de pourtant doomi ndeyam la ko def moom de doomi baayam la ko def moom de nangam loolu moom dara du ko effacé ndax loolu mooy ar rahim mooy mbokk waaye nag rafetoo gi mooy mbokkoo ga loolu nag la ñu lislaam sant ñu def ca la ñu man te lañ cay fekk ci ay yëpp ñu muñ ko ay xat-xat ak ndax nit ñëpp buñ bokkoon yem am ñu gedd seenu cër waaye yàlla fu mu boole téeméeri nit rek lay mottali ñenn ña ca ñenn ña la ko def ngir ñenn ñi tungoom ca des ba manquik ñi nga xam ne ñooy ña ca des du feeñ kon mbokk yi fii la sunu émission yi di taxawlu ndax ñu ngi ci bis bu mujj ci weeru koor yi yàlla na yàlla may nun lanu jaamu yàlla nangul ñu ko te fulal ñu ko may nu fekk weeri koor yu baree bari nuy continuer di ànd ak yéen di fàttalante ci diine ci loo xam ne dañ ci mën a defar rek sunu dund waaye dañ ci mën a fàggoo ngërëmul yàlla mu nu mën a may àjjana ñu ngi fàttali sunu bopp di leen fàttali muuru koor yi képp koo xamante ne génnewu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na muurum koor na ngeen ko génne lu jiitu ngeen di julli ji ndax ku génne muurum koor ginnaaw julli ab sarax rek nga génne waaye ku ko génne lu jiitu julli kooko yaa am muurum koor boo ko génne lu jiitu ñaari fan baax na soo ko génnee xaalis lu baax la waaye nag boo ko génnee dund mooy li nga xam ni mooy li gën waaye nag boo ko amul génne ko xaalis loolu it lu baax la boroom xam-xam yu baree bari wax nañ lu mel noona nga teel koo génneel ko sa bopp ak képp koo jaboote ba gone gi nga xam day nàmp sax nga génneel ko surga bi nekk sa kër te nga yor dundam nga génneel ko loolu lépp aw yiw la rek bu doomu aadama di fàggu waaye nag ñu bàyyi xel ni yañ cey wax yépp nag naan ko génnewul muurum koor sa koor day aju ci diggante asamaan ak suuf loolu moom nag waxi aada rek la waaye du diine du sharia yàlla waxu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko nu ngi jéggluwaat ci émission yi ak ànd gi ñu àndoon yéen du ñàkk am nañu njuumte fakkastalu nañ ci làmmiñ bëggoon a wax lu baax faro njuum waaye loolu ñu ngi koy jégglu suñu borom waaye di leen ko jégglu yi te xam ni bugguñu ci woon lu dul aw yiw in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib